Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bon sama gars yi tey dama leen andil benn vidéo bu importante maanaam tey dama la andil benn vidéo boo xam ne daf lay permettre boo defoon say selfie say photo da ngay seen si sa arrière plan yaa ngi siy gis des choses yoo xam ne yow neexu la yaa ngi ko bëgg a supprimer te daf la empêcher même boo defoon portrait sax yow mën nga ko gis te doo ko mën a effacer mais tey dama lay wan méthode boo xam ne da nga ko effacer te du yàq dara si sa photo. Bon laataa ñuy commencer rek dama lay fàttali nga abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech mais aussi nga bës cloche de notification yi bu ko defee doo mën a rat suñu prochaine vidéo mais aussi ñi ngi lay ñaan bu fekkee vidéo bi neex na la nga aimé ko. Bon tey méthode bi ñuy utiliser dañuy dem si Play Store parce que méthode bi ñu lay wan benn application la maintenant pour ñu chercher ko dañuy ñëw Play Store. Ensuite bu ñëwee Play Store ñu ñëw si recherche léegi bu ñëwee si recherche léegi man dinaa la defal lien bi dans la description bu ko defee doo am benn jafe-jafe si nga télécharger ko léegi ñun li ñu bind mooy voilà léegi dinaa la ko defal lien bi dans la description mais aussi man nga xool comme ni ma ko bindee da nga ko mën a gis aisément. Voilà léegi lii ngay bind léegi boo ko bindee ensuite nga bës recherche voilà léegi boo bësee recherche moo ngi nii déjà man dama ko installé ba pare léegi yow da nga koy installé ensuite nga bës ouvrir voilà léegi boo bësee ouvrir application yi baa ngi nii léegi yow li ngay def mooy da ngay ñëw galerie. Ensuite nga chercher sa photo bi nga xam ne yaa ngi ko bëgg a supprimer maanaam objet bi nga xam ne yaa ngi ko bëgg a supprimer ci sa photo bi te neexu la ñun dañuy jël photo maanaam léegi ñun li ñuy jéem a supprimer mooy Lewandowski ci ni may def damay ñëw brosse voilà léegi ensuite de ce processus voilà léegi gis nga comme si que ne même commande seulement moo si nekk ci photo bi. Voilà donc yaakaar naa ne explication bi leer na ensuite comme ni nga defoon rek nga bës sauvegarde puis bon la photo est sauvegardée léegi on va voir léegi ñëw galerie pour ñu vérifier suñu photo yi voilà yaa ngi gis voilà donc yaakaar naa ne vidéo bi neex na la mais aussi yaakaar naa ne leer na yaakaar naa ne amoo benn jafe-jafe si nga def lii donc ñu ngi lay fàttali rek nga abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech mais aussi ñu ngi lay ñaan ngay bës cloche de notification yi tey partage vidéo yi donc ñu lay wax merci à la prochaine.